mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex. bismillaahi rahmaani rahiim am contentement tawfeex ñu ngi lay siyaar bu baax daa bu Texas. waaw d'abord bañ sant yàlla julli si yonent bi di sant si yonent bi bu baax a baax di sant suñu ñaan waajur di naan bépp baay bu génn àdduna yàlla yërëm ko taxare ak waa àjjana di ñaanal waa Poste Thiaroye bu baax a baax di rawante na waa Morola bi ma dëkk waa Casamance xam nga ak fii ñu ñëw nii muy sunu grand pafay Kenkaare fii lépp lu mu fi jaay lu ne rek baaxul te lépp a ngi fii d'abord ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen naan ñoo ngi jëm ci bis le 9 incha allah di dem ba naan site bi yàlla sunu borom defal ko ba mu doon ay télé xam nga ba ñëpp mën cee gis seen bopp ndax ak lu làmb rek ko tax a jóg na ñëpp abonné fii te fii la mburu bi di xëyamee nag. daa bu Texas man si diggante ak làmb. waaw sama diggante ak làmb mooy lu ma bëgg waaw teewul maa ngi sama métier mais muy lu ma bëgg xam nga sport noble la quoi sport foom góor la xam nga sport gentleman la waaw boo ci nekkee rek chaque jour da nga koy war a ful ak jom nekk ci entraînement xam nga lekk ba suur di teel a tëdd xam li nga bëgg mooy lan moo lay tax nga mën a àgg fi nga jëm. ku yaa ngi sa métier. waaw maa ngi sama métier je suis vulcanisateur waaw damay liggéey pneu di nuyu sama mbokk defarkatu pneu yëpp bu ko dalee ba Poste Thiaroye xam nga ba cinéma Diacksao Kër Massar ba waa Difoncé xam nga képp kuy defarkatu pneu rek maa ngi la ciy ziar bu baax a baax di leen naan am nañu combat te combat bi seen combat la borom defarkatu pneu yëpp nag. daal moo dugal ci làmb. waaw li ma dugal ci làmb waa gis nga rek siisu nekkoon ba pat xam nga suñu yenn gars yi grand koñ ba léegi am na ñoo xam dañ leen daan ba dàq ji leen bilaay loolu daal moo ñu siisuloo ci làmb ba ñu dugg ci làmb ñun ñu dugg ci xam nga di ci wane ay résultats ci mbapat di ci renandi résultats di dem fu ne nag dem bay dem lamsaar bi ñu nekk nii dem ba di fa jëlee ay saaku ceeb xam nga amur mi ñëw topp ñu nag gis nga noonu lañu toppee turu daa bi jóg nag waaw gis nga ba nañu duggee làmb 2014. sa carrière ci làmb yaa ngi ci ñaata combat. waaw actuellement nii maa ngi ci 13 combats waaw 10 victoires 3 défaites. kon lu mën a wax li ma ci ñoo xamante ni potentiel yoo xamante ni maanaam laa lay gën a. waaw laala naag laay goote laagal naa ndigal waaw laala naag Ronaldo bu Tëngéej Kaw Cissé bi ma mujjee bëre ak Sandrep xam nga ak kii waay ngay waxatee booy Kër Massar bi damay fàtt turam bi rek non pas laay Birisidine fàtte naa ko de waaw mais bu ma kii rek dinaa si ñëw incha allah. sa 3 défaites yi kan. waaw laay gootee ma daan Efran Rouge mu ngi États-Unis léegi sax mu ngi Efran Rouge ak ndigal ñoo ma ci daan waaw champion yooyu ma ci daan. tey jii mën nañu wax ni maanaam sa carrière ban combat moo def mbër. waaw surtout bii passé nag combat maag diggante ak laay goote moom wax dëgg yàlla moom ma gën a def mbër ndax fi ma ko fekk woon dund fa lu ne nag lu metti xam nga affaire yi jaarul yoon mu mel ne comme syndicat buñ dajale boobu làmb rek xam nga da ngay jékki-jékki gànnaar ku tourné fa la xëpp la dara te doo ci mën dara ba ci diggi géew bi nga war a tuus ménagère bi jaar fii nee ko waxal gars yi du mu fa tuus xam nga mais ba ma ci jëlee defet ba dugal ma top 5 loolu daf ma gën a tuuse ci làmb teewul ma takkaat daal yi nekkaat ci teg la ay dynamite victoire yu baax a baax a baax. mais période boobu ana sa staff. waaw staff yi boobu ñu ngi fi woon sax mais xam nga ne ko yaakaaruñu woon kees looloo fay am quoi. yaakaaruñu woon kees looloo fay am mais xam nga rek bu jeexee jeex na daal comme que gis nañu loolu daal te xam nga yàlla dimbal nañ ci bañ ci jógee ba léegi ñu ngi seen 4 combats yoo xam dañoo tegle lépp ay victoire la kon loolu sant yàlla la waaw.
ñu dëg ma le 9 yow ak Boy Niang tey jii préparation combat bi. waaw comme ne woon fa woon rek nañ ko doon préparé ànd ak sama gars yëpp d'abord ñu ngi nuyu sunu grand Zil sunu entraîneur mètre 21 ku ci mel ni Basega Kooga xam nga sunu grand président grand Mama grand Lamine Sow wax dëgg yàlla ñoom ñoo ngi ci veille bu baax a baax quoi ak mbër yi may àndal yëpp ku ci mel ne Ñang Baalo Ibou Socé Soko Door xam nga mbëru ginnaaw raay yëpp daal maa ngi leen ciy gis ak mbëru Caaroy Géej yi ñëpp daal xam naa ne ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax te ñoo ngi ci dini ñu ngi ci saali ñu ngi ci contact yi. combat bi wéetoo ci benn yoon. non wax dëgg yàlla wéetuma ci benn yoon képp ku ma gis rek mbër rek luy wàllu maye kàttan rek moo ngi sama wet waaw te ñoo ngi ci liggéey ànd ji job bu baax a baax a baax. ñaata séance nga def. actuellement 2 séances rek laay def matinalu laay def ngoon gi ma ñëw contact. ngeen def face to face bu tàng jër yow ak sa adversaire juróom mayente woo leen dara. waaw day nekk combat boo xam ne naataangu la ma jóge ci raak ba naaw moom mu jóge ci kaawa waaw kon loolu làmb rek boo ko boolee presque daanaka loolu rek doy na grand combat te xam naa ne incha allah combat boobu moom ci liy dàq saison bi ci lay bokk. waaw. xam nga ki nga jël. non bu baax parce que dernier combat bi passé rek maa ngi fa woon mook Tigre bi boobu maa ngi ñëw doon di seetaan ci Tigre boobu ma ko waxee xam nga ma ñëw toog déranger wu gis ko waaw gis naa ko mu sànni joxal Njaay joxal Jóob mais yooyu yëpp garaawul dinañ ko seere. moom nee na la moom par force da ngay raak. non moom mënta ñàkk moom kay moom bu ko nangul sax dinaa bu ko bañee dinaa ko def. na ma xaar rek pour non du ma ko bàyyi mu sedd li ñu liggéey foog ñu wane ko nag te ci jour boobaa lañ koy wane xam ne nag fii du suñu place. Boy Niang ci taxawaay Boy Niang ci rallonge. waaw ci rallonge loolu du dara lamb daal lépp lu ñu mën a tax bëre dóor la ñuy wax amal sa garde te mën a moytu xam fooy taxaw rek la nga war a liggéey yëpp nga liggéey ko la ca des nag 11h. yaa ngi dégg nee na la jour boobu jarul koy def dara lépp lu ci war ci moom la. mooy li ma ko wax man maa ko dul may dara sax muy def dara. Boy Niang man maa la dul may dara ba ngay def dara te bu jour boobaa di nga xam ne yow mënoo xeex de. non teg sax non Joso la mënul xeex non waaye du mënul xeex Fall bii passé daal laa ba dal ci coup bi rek waa ji dajeeg moom. kon su ma déggoon loo bëgg a wax foofu. maanaam li mu def maanaam xeexam jaarul yoon benn bëri na kaaw na waa ji mais xeexam jaarul yoon te dinaa ko gën a corriger nag ci xeex. comme fu mu taxaw nga fekk fa. non yàlla xam na ne fu mu taxaw ma fekk ko fa lu mu bañ rek bañu ma ko ci combat bi parce que combat bi daf ñoo jaral te xam naa coono yi ma ci daj bil de xam nga ne 15 mbër ba 20 mbër ponkal lépp ay poids lourd sa waay loolu boo ñëwee waroo cee mën a am caaxaan quoi billaay wallaay contact bi fii boxe bi fii ñu lay dóor ta doo fayu xam nga ne loolu yow Boy Niang gaw ma di nga ko attendre. daa bu teg sax ku mel ne Boy Niang jàkkaarloo moom ci kanam micro bi kii naan moom su boobaa boo ñu xoolee signature bi nga xool ne rek xool suñu yaram rek da ngay xam ne lii bokkul yaram bu daj coono ak yaram bu dajul coono dafa neex a xam. maa ngi dégg naa ko da ngaa xees. sa leeraay bi waa gis nga ko xam nga ne lii dajoo coono te moom xam na ci bu baax yàgg nga ci géew te yàgg nga Iba Mar suñu yaram yi xam nga ne ku daj coono rek yow xam naa te bis bu ñu dalantee nga koy xam wala bu ñu joxalee Njaay joxal Jóob nga koy xam. yow ñi bëgg a samp jaar. yàlla xam ne lu mu bëgg ma fekk ko ci instant dama pare ci lépp dama pare actuellement li ci lépp a lépp ainsi moom combat bi moom wax dëgg yàlla li ma ci daj ci coono ak gars yëpp yi ma ci daw di jàppale non aw ma seen fay quoi wax dëgg yàlla. dayoo combat bi xam nga ni mu toll. waaw ni mu toll mooy journée bu mag boo xamante ne boo dee xool presque li fa nekk yëpp bëri nañu ay grand combat xam nga mu nekk journée bu war a neex combat boobu benn combat gën a war koo mën a gën a fees stade ba ci kàttanu yàlla. waaw na ñëpp ñëw nag mobiliser rawatina nag waa ginnaaw raay Pikine Poste Thiaroye bii ma nekk ku ci mel ne sunu grand pafay bii da ciy jàpp bu baax a baax maa ngi nuyu benn frère bi ñu naan Daouda sama tooma xam nga dañ ciy jàpp bu baax a baax incha allah moom jour combat ba moom maa ngi ñaan autorité yëpp ñu ñëw ñu mobiliser stade soxlawu ma xaalis nag man nañu jëndal bologu billet yi rek booy yi mën a dem. boo daanee combat xam waaw fu ma war a yóbbu bu baax a baax actuellement ne li ma bëgg bu boobaa dama koy mën a amaat parce que damaa sonn ci yenn gars yi. ñiñ may jox xam nga di la jox yenn gars yi ngay fël di dajale di taxawaat te duñ la yóbbu fenn amul sens comme que nag Boy Niang taxaw ci bunt bi nañ ko baare actuellement ni bu ko defee ñi ma bëgg a jot ak ñi ma war a laaj dinañ xam ne lii jaadu na. moom nee na barki dem bañ ko laajee moom nee na moom jour boobu yow ñëwal rek yow ànd ak waa Thiaroye nga ñëw def liggéey def mu daan la nga ñibbi. waaw loolay xalaatam rek waaye coono du réer boromam de ñàgg wallaay coono du réer borom. te bu jour boobaa nag nga koy xam nag incha allah. ñàkk am problème wala yaa am problème. ñàkk ci boobu moo am problème man dama pare ci côté bu ne sa waay bu ma paree fii tamit damay dem di mbapati jiwaat
xam nga ne loolu yow ñàgg attanul loolu c'est impossible. ñàgg moom nee na dindi Lac Rose moom bu xëyee fa lay yendu fa lay fanaan. waaw din nit mënu cee dëkk day wax lu ko neex rek din moom 2 séances nga ci am wala boog bu fa dee dem boog du liggéey loo xam ne carrément la war ci moom la c'est impossible en tout cas daal ba dinam yooyu ñoo ngi fay matin léeg-léeg ñoo ngi fay soir chaque lundi fa la ñuy nekk wala vendredi fa la ñuy nekk moom ñàgg ci boppam din yooyu yëpp xam nañ ko fa. yow jàppoon ne ñàgg mënu laa yëngal. non wax dëgg yàlla combat bi man damaa jàpp ne du ma ak ñàgg dinaa ko jox nag respect bu mu moom nag wàcc ba tolloog moom xeex ak moom ba li mu waree ba yàlla may man dam ci kawam mais sama bët moom wax dëgg yàlla tegu moo ko ci Boy Niang. sa bët teguloo ko ci moom promoteur bi ool na la jox naa la Boy Niang loo njëkk a xalaat. waaw mais làmb la mënoo toog di xaar ñi nga bëgg a bëreel fu mu toll nii du ñu bëgg a bëre ak yow taamu bi dafay bëgg a bëri ba nga xam ne mooy loolu li ngay toog nag sama waat ñu teel laa jox làmb ju mel nii faxas ko rek xooliwaat leneen loolu rek laa ci gis di sant jéey bu baax a baax moom yàgg naa tëgg samay combat wax dëgg yàlla te yi ma ci tëgg yëpp ay ndam laa ci am te yàlla na ci biir toppaat ci kàttanu yàlla. kon yàlla na ci ko saay kon boo dégg fu ma lay wax da laa jig. non jéey daf maa jig yi ma tëgg yëpp wax dëgg yàlla moom daf maa jig moo ma tëgg maaji moo tëgg maag Efranc moo tëgg samay combat tëgg na sama 4 combat boo lay seet. donc maaji laa la nañu waaw arène Iba Mar ma daan ko. boo jógee ci combat bi sa yoon foo ko teg. waaw sama yoon maa ngi koy teg ci comme lamb rek lépp lu amateur yi bëgg xam nga léeg-léeg combatteurs yi gis nga ko léegi boo gisee stade di fees ñaar ñu tolloo doole boo leen boolee lamb ji day fees amateur yi dañ lay wuyu si parce que dañuy xam ne lii ay lamb mais wut lu nooy moom wax dëgg yàlla moom moo yombul ci te dafa bëri ci kaw boo yi ngay xam ne dañuy jékki-jékki am benn mbooloo ñu tuutal leen ñoo xam ne carrément lii du yoonu lamb te gis nga leen chaque jour ñoo ngi ci am gàllankoor di ñoo ngi wàccaat ñoo ngi bëre ak magi di leen daan kon nañu bëre seen biir roode seen bopp ba nga xam ne carrément lii jot na nga yéeg ci kaw boo demee doo fa am jafe-jafe Balla Gaye leen may chance loolu rek dañoo dem bëre ak seen morom fekk mag yi si kaw tàllal leen loxo daan leen c'est facilement mais loolu ma yoon yow bëggoo bëre ak say morom bëgg a bëre say mag boo fa amee jafe-jafe yaa ko def parce que da ngaa tarbiwul waaw. ci wax maa ngi dégg nga naan dama bëgg a faxas booy dem ci kaw ci ñan. waaw dafa jot bu ñu génnee ci combat bi ci kàttanu yàlla dinaa la wax fu ñu jëm te dinañ toogaat incha allah. dama comme kan non dinañ toogaat. ngay ragal non comme que am nañu bés ba pare nañ tal kii ba pare incha allah comme que dafa am lu nekk ci yoon tant que defoo ko ni ma mënoo jaaxaarloo ñeneen Boy Niang instant yi moo nekk sama kanam ci la moom laay liggéey ci moom laay vee xam nga bu jàllee incha allah rabbil moom dinaa la wax ñen ñoo nekk sama kanam. Boy Niang ñëw at bi taxaw yi ñaar boole leen génn seen diggante Daabu Tyson nooy def. waaw xool déglu ko rek. xool déglu ko boo xam 1 minute rek bu ñëwul ma ñëw Boy Niang 1 minute laa la may boo ñëwul rek ma ñëw kese te bu ma ñëwee nag li lay dal moom mooy volcan la waaw loo fekk da lay lakk moom non déggoo ma xanaa lu ko fa fekk rek da koy lakk loolu moom na ko waaj bu baax a baax lu ko fa fekk rek da koy lakk ndax wax dëgg yàlla man ñeew ma sama bopp mais gëm naa ne dama liggéey te dama yor kàttan macha allah dama yor kàttan combat bi te yàlla na yàlla xeeb doole ba booba incha allah rabbil rek yàlla may ñu talak fekkee di woo autorités yëpp daal ñu ñëw jàpp ci combat bi suñu grand Alexis Mbaye na ñëw jàpp suñu combat bi suñu grand Mbaye président Mango gi na ñëw jàpp ci combat bi suñu grand Akassa ñoo ngi ko ci woo mi na ñëw jàpp ci grand Lamine Gueye Elas Gueye grand Maodo Gueye waa famille Diène yëpp ñoo ngi leen woo daal ñu ñëw jàpp ci combat bii parce que combat bi combat boo xamante ne soxlawu ma ci xaalis bologi rek laa bëgg xoolal boo yëpp dem. tëdd nga ba guddi sa xel yi jàpp ni yow Boy Niang yéen a bëri gu jugaat takkaat daal yi. non heure bi ma daan jóg rek man 5 heures du matin bu jotee de moom ba tax ba ma julli ba pare moom maa ngi ci géej gi. tiitalu la. non wax dëgg yàlla non ku yow compétition yow it daje ku ne waroo tiit maa ngi ci làmb ji maa ngi ci mbapat yi maa ngi amee ay nag. man donc maay jël jékki-jékki tax sama bagage jaar ni dox sama dox ñëw rek gis gars yi si di naan jël naa ko wala perte naa final bi loolu rek ngay gis kon Boy Niang yi du la mën a jaaxal benn làmb nga bëri ci ay 10 combats benn combat du la mën a jaaxal wax dëgg yàlla. la neuf nooy ñëwee. waaw la ñëf mooy li ma wax rek autorités yi rek laay woo ngalawaay nañu ñëw jàpp ci bee yi rawatina sunu waa sécurité bi fële ku ci mel ne ñoom Ibou Laye ñoom Tee ñoom Lëñ bu bàcc Seras ñoom Grand Aliou Cissé. gars yi bëgg naa ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax sécurité bi guddi gi yëpp aada na nga lay wax nga wool ñu Alexis Mbaye mu jàpp ci combat bi lii bëgg naa mu dégg ko moom aada ci boppam Alexis Mbaye daa war a jàpp ci bolog bi yi mën nañoo jëndal 10 bolog borom États-Unis
moom suñu basketteur bu mag la woon foofu waaw nañu ñëw jàppale bu baax ñun soxlawuñu xaalis bologu bii rek la ñu bëgg mu dem booy koñ ba bëgguma kenn des li ko dalee ginnaaw raay ba Pikine ba Poste Thiaroye bi ñëpp a ngi waaj bis bi wax dëgg yàlla billaay wallaay non dafa rëy te dafa nekk gis nga te dafa nekk bis bu rëy boo xamante ni carrément wane sa bopp foofu la mën a feeñee quoi muy njàmbaar gi muy xam nga xool tribune bi mu fees dell loolu la ñuy woo ci autorités yi di ci woo jeunesse Waly Ndiaye bi ku ci mel ne sunu monsieur le maire wal Jooja Ndiaye moom sunu papa la gaa moo ngi ciy def mais na ci gën a def di woo jeunesse am bi yëpp ku ci mel ne ay Yuminaar Fat Diba Fat Diaw xam nga ñi nekk mbaal mairie ba yëpp autorités yi nag maa ngi leen ciy woo bu baax a baax Kapo ñoo ngi ko ci woo ba ci Ifto moom it da ciy sonn ku ci mel ne Aada ak ñoom Mbay Aya Gay ñoom Mbay Sarr xam nga ñoom sama gars yi nekk Maroc xaana ku ci mel ne Cheikh Omar ñoom Ngañ ñoom Ibou Socé ñoom Abdou gars yi daal bëgg naa ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax Abdou Sène Ngañ Lamine ñëw leen. mais dégg naa la def bi tournoi la. ñi daan dañuy dajewaat seen biir. waaw loolu tamit ci bokk na sama adversaire ngi fa non jéey li mu tëgg xamu ko. yow Bour Sine ko jéey li mu tëgg xamu ko. booy buuba. non jéey li mu tëgg xamu ko. billaay wallaay moo tax leen rek lañ ko mën a fayee. kaw ba ci suuf vert zone rouge bi lépp a war a fees. billaay wallaay. non mooy li ma wax jéey li mu tëgg fu mu toll nii bépp amateur bu xoolee da ngay xam ne lii jaadu na. da ngay xam ne fii bëgg lu yomb amu fi. waaw ñëpp ay naataangoo lañ. ñëpp ay naataangoo lañ. waaw di si ñaan daal suñu borom defal ñu si ndam bu baax a baax di ci woo waa Casamance tamit ñoo ngi leen di ci woo ku ci mel ne Kañabo ñoo ngi ci waa quartier Daboulé suñu oustaz bi fa nekk oustaz ñoo ngi koy woo su mel ne Amidou ñoom Tasli ñoom Moustapha ñoom Saliou Poreke ñoom Assane xam nga waa Era waa kër ga ñëpp ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax. loolu lépp nañ ci yàlla daf ko génne ci waaw billaay wallaay non daf may gën a neex non foofu foog ñu daw génn ji parce que bàyyi ñu vee ci waa ji ba pare incha allah non buñ ci vee rek bu affaire yi tasee rek kenn ku nekk da nga xam fi nga jëm fan la te ci kàttanu yàlla xam naa ne loolu dina am te du ñaakaat foofu jéey dafay biisaat non lu wér a wér jéey gëm naa ni foofu dafay biisaat di ko ñaanal jàmm bu baax a baax jéey lépp li nga bëgg rek ci wàllum li ngay def ci social ñëpp a ngi koy gis ñoo ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax yaag sa site bi ak Cheikh xam nga ay borom baax lañ Lamine waaw billaay wallaay ñii ay borom baax lañ parce que li yombul nekkal fi làmb bis bu yàlla sàkk xam nga chaque jour ngeen ciy daw guddeeg bëccëg te ndeysaan moyen bi sax demeewul noonu ñoo ngi leen ciy ñaanal boo xam nga lépp ngeen def seen dem ba yor seen yëfi bopp ci kàttanu yàlla. fi ñu la fekk nii. waaw fi nga ma fekk ni mooy place Pape Faye mais boo xoolee tey jii muy sunu grand bu baax mook Daawda tamit ñoo ngi koy woo ci combat bi Pape Faye nag ñu waxal Daawda ñoo ngi koy woo ci combat bi fii mooy Poste Thiaroye xam nga kenkaar yi baa ngi nii sunu grand bi saay bu ñu amee combat wax dëgg yàlla da ciy jàpp loolu ak loolu kaar yi moom moo koy resal lépp boo yëpp dem waaw gis nga képp lu ku bëgg lu baax rek muy autorité yi Poste Thiaroye yi ginnaaw raay képp ku lu bëgg lu baax rek ñëwal fii incha allah di nga ko am. looy tàggoo. waaw di santaat waa Morola bu baax sama mag Serigne Mbaye Arouna ku ci mel ni Babacar ku ci mel ni Malick Mor Mbaye non ñoo ngi leen di sant bu baax a baax sama jabaru mag yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di nuyu namit Cheikh Barolo borom fadri yi abo ñoo ngi ko ciy woo ku ci mel ni Baye Sall Cheikh laa yëmbal xam nga sunu booy emprunté yëpp foofu ñoo ngi leen ciy woo bu baax a baax di woo tamit waa Poste Thiaroye rawatina waa cinéma Arebaay Birane bi sama mbokk defal ko tubana yi ku ci mel ni Baara ñoom Pata Isma ñoom Bas xam nga sunu paa yi foofu yëpp ñoo ngi leen Cheikh Diagne grand Pape ñoo ngi leen ciy woo bu baax a baax sama mbokk defal ko tubana yëpp Laay Baye Fall fàttewu ñu la Assane waaw ñoo ngi leen di woo yëpp di woowaale tamit sunu paa yëpp kon bis bi nag sunu bis la grand Cheikh bi nekk foofu tamit Cheikh borom mbëtër yi ñoo ngi ko ciy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi. waa ñaaga nawoon fa woon rek man de échange su si pare ay séance yu ndaw rek a ma dese contact cof daw génn xam nga di moytu waale yenn gaañu yi ngelawaay bu la dara dal bu ma dara dal ba bés ba incha allah réussite totale yàlla defal la nga am jàmm ma am jàmm nga indi sa mbooloo bu bari ma indi sama mbooloo bu bari ñu bëggal amateur yi loolu rek laa lay ñaanal ci kàttanu yàlla. non léppay am non lamb ji déggoo ma de jëy li mu def sa xamu ko. billaay wallaay lamb ju ndara neex ngay gis. billaay doo ci jëpp kenn te gëm naa ne moom combat yi du yàgg te dina neex. billaay wallaay. ñoo ok Cheikh di la gërëm bu baax a baax.
mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex